da nga doon sëy ak sa borom kër ñaari at ngeen am jafe-jafe mu ne nañ ko delloo 400000 mais bu njëkk biñ la joxoon sa yaay dajale 200000 jox ko bëgg ko joxaat 200000 nga bañ est-ce que mën nga ñëw ci li tax moom mu taxaw yow nga taxaw ne na la may sa baat jafe-jafe yi lan la. waaw bi ma nekkee foofu noonu daf ma daan métital lu ne na ma daan def ba su ma daan jàng war a jàng sax daf may wax si mais ku bëgg a tëdd ak man lu ne mu ma koy def loolu moo tax ma ne xaas bu mu ko delloo. maanaam daal fu mu toll rek day bëgg seeg yow. di seeg man tout le temps damay war a jàngi sax ba war a jàngi mu tëj néeg bi ni ma doo jàngi nekk ak man lu ne mu ma koy def ba day woo sama yaay su ma ko waxee jàngil mu toog fii nii di jooy moom loolu lay wax sama yaay. te fekk ni moom dafa bëgg a tëdd ak man lu ne na may def lu ne. kon daal moom du tux du naan. du tux doon na tux mais arrêté na avant mu may tàq nee na daan na tux mais tuxul woon. mais daal gis nga ni nga bëggoon séeg yow maanaam kuy séeg mala sax. kuy séeg mala sax moo ko te ne amul lu ma dul def lu ne ba pare su génnee comme beneen nit li muy dund ak man ak su taxawee fii nii danga naan kii nit boobu bokkul. donc daal moom dafa doon maltraité. di abusé ci yow parce que même bu dee daf laa takk sax ci farata ak sunna. li nga xam ne moom lay séeg yow jàpp nga ni dëppawul ak diine. sa njàng aussi yàq na ko. waaw bëgg a yàq sama jàng instant bi sama jàng su ma si farlu woon ba tey yàqu na ndax foofu ba ma fa nekkee jànguma dara amul dara lu ma jàng ren jii nii laa waroon def bakk amul dara lu ma jàng tout le temps muy woo sama parent day faatu def na lii def na laa te fekk loolu amul. lu mu yàqee sama dara si lay wër bëgg a tëdd ak man tout le temps amul wax bu bon bu ma dul waxal damay farantu lii bëgg di ma sosol amul lu mu waxul sama papa paas ba Dakar sama papa ni ko ñëw fi dama laa soxla mu paas ba Dakar amul lu mu fa waxul amul lu waxul sama papa nag ni ma sa diggante moom bu fekkee moom li mu lay waxal yow yaa ko def dinaa génn si yow ba seet ci mais bu fekkee yow li nga koy waxal moom defu ko moom dina la bàyyi léegi ma demandé ko divorce mun ma bala ma lay may sa baat li nga dellu li ma defoon si yow di nga ma ko may ma doog laa may sa baat wala dinaa la fi bàyyi di la fi misère la ba keroog ngay dee dem takk xale bu ndaw te doo si man dara te kenn du si man ëppoo foo ma yóbbu tamit foo ma yóbbu dinaa la fa dugal dinaa la suuxat te prison foo ma yóbbu ay avocat nee na moom ku ñëpp la xam fu mu yóbbu fu mu dem taxaw ba wax man maay suuf ak sama famille ndax nee na moom dafa am ay connaissance te làmmiñam rëy na fu mu taxaw ba wax ndax man duma wax fu mu taxaw ba wax benn moom dina wax fukk ba dugal ma te loolu noonu dafa amul. te nee nga ñeenti jabar fase na ñeent balaa mu lay takk yow. waaw man may fase na ñetti jabar man maay ñeenteelu jabaram. ku mujjee takk ñaari weer la am ak man. te mënoo sëy ak jigéen ku ne nga ni dafa sikk. ku ne dafa sikk loolu mënta nekk. donc daal yow ci loolu nga xam ne rek mooy sëy bi. wàllu lekk ak naan est-ce que daawul la puni wala tere la génn. comme bitim réew la xamuma fa kenn daaw ma dem fenn fu ne danaan woo sama yaay naan ko fu ne laay dem wala su ma toggee teg ko foofu noonu day ñëw lekk lépp su ko defee ma dem di jënd fonde moo sama yaay ne ko defaat mu ne ko sol na tubayam noonu ba génn dem façon wax vulgaire sa amul lu ma dul sosal day farantoog lu ne Facebook ak lu ne dem na ba nu sama téléphone wax bu bon bu ne mu waxal moo ko pour bañ la moom xam na ne man du ma wax ba ma demee ba sës nag si laay doog a wax. am na loo xamante lu bari nii sax ni ma daan tëddee noonu daan yow sama tànk yi lu ne mu koy def loolu noonu sax mënuma kaa wax sama yaay ndax mënuma jàkkaarloo sama yaay di ko wax yéen nii bi ma demee ba sës laay doog a wax nii parce que dama kaa ñaan baat mu ne tant que fayuma ko duma doog a fase te pour lan te moom bi mu lay takk waaw daf laa fekk ak doom wala da laa fekk ak sa ndaw est-ce que bi mu lay takk fekk na la fekkuma xale bu ndaw na ma fekkee xale bu ndaw mu jël sama ndaw bëgg ñu fay ko xaalis loolu pour lan te moom ñaata te fay nañ ko 200000 mu nit nee na tant que 200000 yi matul kenn du ko fay loolu noonu pour lan léegi yóbbu na 200000 beneen 200000 bi ñu ko yóbbee si papa mu ne du ko laal ndax nee na biñ koy jox 200000 yooyu fekke wu ko te papaam tamit wax na dëgg papaam nee na amul kilifa comme takkit da lay fase. maanaam daal papa ji dafa dégager ay responsabilités. ñëpp. alors sëy ngeen ñaari at. 2 ans waaw. 2 ans yi fan ngeen ko sëy fii Sénégal wala foofu. foofu noonu 9 mois laa fa am bu ma fa nekkee foofu noonu laa naroon a nekk parce que daf ma takk ni ma léegi moom jabaram si wetam lay nekk ndax foofu noonu lay liggéeyee man ma bool lu ma neex lu ma naq mun ma comme que loolu la fii da nga fay am ay nawle su ma la yóbbee foofu noonu su ma la xewalee su ma la yóbbee foofu su feet ñëwee
ma xewal la ñu jàng ba ma tuddee amul 1 mois 2 mois ma commencé ma indi ay problème. alors jafe-jafe yi lan la maanaam wax nga sànq ne ci wàllu lekk wala wàllu naan wala da lay kii mais ci li nga xamante ne mooy bi ngay sëy ak moom lan la maltraité loo xam ne yow tax na nga gën a bëgg a génn ci sëy bi. waaw loolu sax moom moo ma poussé bu fekkoon sama diggante moom man na maa yërëm defaluma dara man ma toog muñal ko xam nga ñun ay jigéen nan ñun ku ñu lii rek nan li mais tamit nga nekk xale bu ndaw defoo si moom dara di ko waxal ay wax yoo xamante ni dafay farantu mu woo sama yaay naan ko man lii laay def te man defuma loolu wala mu ni sama yaay mu ngi ni dafa war a jàngi mu ngi nii dama ne ko jàngi mu bañ mu tëdd si néeg bi du jooy amul dama fay dóor amul lu ma fa deful lekk sax daka du ko su ma naree jox lekk dem jox ko ay nit moo gënal wala mu teg fa xaas ba dem du ko fa tegee su ñëwee fa la koy fekk ba benn xaritam un jour moom moo ko xam benn xaritam kooku noonu moo dem ba amul kooku lu ma defalul mu dem ba xam ko yaa ngi dégg mu ni léegi kooku noonu damay doxaan ndax li may defal te ñoom ñaar nii nan def te man kooku noonu moom moo dem si moom naan ko sama jabar nangam nii lay def nangam ak nangam kooku ni ko sama tonton laa koy wax sax mu ne ko yow kii nga xam sa jabar du siggi xool nit amu fi ndey amu fi baay nga koy def lii nii lépp. léegi yéen amu leen doom. non amu leen doom sëy ngeen ñaari at 9 mois yi moom nga defal moom bitim réew. après si laa ñibbisi fii bi ngay ñibbisi fan nga jaar. bi may ñibbisi moom jour boobu noonu dafa woo sama benn copine moom comme dafay woo daal 1 2 3 moom su defee dara day njëkkanti di woote mu woo papam wala yaayam wala muy woo samay xarit di ma jaxaseeg moom du sëy kat def na li def na laa jour boobu noonu sama benn copine fii la dëkk Thiès ñoo bokkoon classe moom it am na jëkkër mu woo ko ni ko nangam ak nangam nanga ko waaw sa xarit bi waaw du may toppatoo faalewu ma lijjantiwu ma xamul si lu ma nekk day def li muy def lijjantiwu ma fii daal lay tëdd ki ku ko xool yërëm ko du lekk du naan fii lay ku ko dis mel ni man liwaluma ko dara léegi koofu noonu woo ma mu wàcc rek ma dal si kaw ma ne ko yow dangaa mënta bàyyi nit ñi ngi may jaxaseet kii nii loo ko wax tout le temps dangay wax ay nit kii nii lay def kii nii lay def te li ngay wax dara amu si mun na su la naqaree nga faj ko ma ne ko nu ma koy fajee ma ne ko damay ñibbi léegi tey mën a wax bu ma fanaan fi mu woo sama yaay ni ko comme que noonu la demee indil ma léegi sama doom ma dajale sama bagage yëpp jour boobu noonu jour 3e jour koor la ma dajale sama bagage fii nii bi ma fi egg si ay 7 heures du matin élèves yi ñu ngi doon jàngi ma ñëw ku ma dis foofu danga may yéeram après mu indi fii sama yaay mu indi sama yaay ni ma comme mu ñëw fii ni sama yaay comme que mënumaa may jàmm mënumaa may salaam indi naa ko si say loxo yaa ngi dégg mu ba sa suba ga mu ñibbi temps yooyu noonu su toogee ay 1 mois 2 mois ñëw fi tout le temps mu ma fi indi ay problème tout le temps mu ma fi indi amul lu ma fi dul waxal 1 2 3 mënu fee ñëw te ñibbi indi lu ma fi ay problème léegi ba école ibbee si vacances yi la woon ba école ibbee mu ne sama yaay damay yóbbu sama jabar sama yaay ni ko sama doom mënta dem mu ne ko kon bu fekkee mënta dem déetuma ko fayal jàngam sama yaay ni ko soo ko fayalul jàngam man ma fayal ko jàngam man mi ko fayal ba mu toll nii man mën naa continuer di ko fayal sama yaay moom mooy jox ndékki lépp sama yaay moom koy jox lépp fu mu wër ni ndey moom defal naa ko li defal naa ko laa te musuma def sama yaay moom may fayal chaque fin du mois moom may fayal 15 000 inscription noonu